waaw barke Rasulullah suñu waajaa ngi nii waa Mbour la nekk de Mbour laa dëkk billaay man sa li ma bëgg a xam yow Iba du nga wala Mbour gi non loolu foog ma toog télé wax loolu du ma ko falaa Iba di leen ñu ngi kaasi waaw dañu ko dégg naa waaw ñu ngi aal de naan yow doo Iba waaw mais li ma def du yoon waaw yoon di gaay maanaam mais loolu dara nekk si sama xarit ñu war a wax dëgg waxuñu ma dëgg ba ma ci li ma neex li ma neex loolu la rek waaw toj naa ko jamono ji non instant yow yaa xew soo rombatee moom dañuy jéggi fekk si la barke Rasulullah waaw ñun ñooy ñëw ndax yaa yor bës bi instant bi dama neex de barke Seydi Ndaw man dama neex naturellement Baro man répété ma Baro li nature la si yow ñu la mel non dama bàyyi nag ba Seydi waaw mais asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ngi nuyu mbokk yëpp mbokk ahlu sunnati wal jamaa di leen nuyu baax waaye lii dafa am lu bari lu muy jàngale Sénégal ci boppam nit ñu baree bari ci biir réew mi dañoo soxla ak mbon te dañoo bëggit ña nga xam ne ñooy wane mbon ya ñi ñuy jiiñ ak mbaax di ca bokk moo tax bu ngeen seetloo mboolem caaxaankat yi waxtu wi nga xamante ni dañuy nekk ci seeni caaxaan di ko def ak caaxaan gu mën a doon moo xam fecc la moo xam sàgganu di wane say cër ca jigéen ña moo xam njabarkat ya la moo xam mbëri làmb ya la moo xam ku mën a doon ci ñuy caaxaan waxtu wa ñuy caaxaan ñoom suñ nekkee ca seen caaxaan yooya di caaxaan di waat ci ay sëriñ moo xam ñu ne Bawal la wala Kajoor wala Saalum wala fii ci Ndakaaru moo xam fuñ fi mën a tudd ci ñi fi ne ñu ne ay sëriñ lañ ci réew mi ànd ak seen caaxaan yooya nit ñi duñ ko garaawal dañuy jàpp sax ni nag caaxaanun waaye waxtu wuñ yoree melokaanu gaa yu baax yi melokaanu sunna nga gis ñu daa di jël caaxaan yooyee daa di koy bonal daal ni ndekete nangam yi da ngeen def lii fii la Sénégal toll moo tax bu ngeen gisee mbëri làmb yi masalan misaal mi ma ciy jël rek mbër mii di Modou Lo keroog ba docteur Ahmad Lo wootee Grand Théâtre ngir am yu muy leeral ba ko fa nit ña gisee ci lañ yëg ni ndeke Modou Lo lam doon def baaxut muy làmb keroog la ko nit ñi yëg waaw waaye bañ yëgagul ni ndeke moom bëgg na lu baax ma ngay xeentu sunna ma ngay góorgóorlu ma ngay topp gaa yi sunna yi lam doon def muy làmb ja kenn daaw ko critiquer waaye bañ ko gisee ca ndajeb gaa yu baax ya keroog la gaa yi tëpp kon fii la Sénégal toll moo tax waa ji bu ngeen ko seetloo comportement bi mu yor bi vidéo yi tasaaroo rek ñëpp dañoo wala boog ñu bari ci nit ñi dañoo commencé naan ndekete waa sunna yi dañuy fecc ndekete nangam am na ci sax vidéo yoo xam ne damaa gis ñu bind daan ni imam bii day fecc imam wala yaasu billah te Sénégal am na fi sëriñ yi naan sàngara am na fi sëriñ yoo xam ne dañuy naan sàngara ba ni tat waaw am na fi gars yi Bawol yi tat la ñuy def am na fi ñoo xam ne sëñ bi ñu ngi ci fukki jabar
ñii juróom fukki jabar dañ koy yor am na ñoo xam ne buñ faatoo seeni jabar ci ab baas lañ leen di dugal baas nga xam ne dañ naan baasu jabar yaa nga ne am na ñoo xam ne ñoom juróom-ñaar am ñoo xam juróom-ñett am na ñoo xam ne fukk ak juróom Sénégal am na fi sëriñ yoo xam ne duñ julli duñ woor duñu julli duñ woor duñ dem mag Sénégal am na fi sëriñ yoo xam ne ñoom nee nañ bu ëllëgee ñoom dañuy romb yàlla romb yonent bi dem ci keneen am na fi ñoo xam ne nee nañ ñoom diw leen yaakaar àdduna ak àllaaxira te ay sëriñ la nit ñaa ngi leen topp di jébbalu ci ñoom waaye waxtu wi ñuy wax loolu du tee nit ñi naan ay sëriñ lañ ñooy ñu baax ñi waaye nag saa yoo yoree comportement bu baax bi yor melokaanu alxuraan ak sunna boo defee njaaxum ñu ne lan moo tax gaa yi baax yii di wëlbatiku di def njaaxum loolu li nga ciy jànge yow borom xel mi mooy alxuraan ak sunna rek mooy dëgg ndax alxuraan ak sunna mooy li nga xam ne amul benn taas taqul dara soo ci nekkee te mel na nga war a mel da ngay dem ba set wecc ba lépp lu taq ci yow day ràññiku loolooy waral soo yoree melokaanu alxuraan ak sunna nit ñi duñ bëgg nga nekk ci lu baaxut parce que alxuraan ak sunna dafa melokaanoowul melokaan wu ñaaw allahu akbar ma ne alxuraan ak sunna yorul melokaan wu ñaaw melokaan wu set wicc la yor ndax yàlla tabaaraka wa taala moo ko garanté te ci moom la jóge léegi nag ki ci nekk te jubal kooku danaan cocc tege ci yoon wi soo ko nee jàkk xool ko bu dee sa xol bi ngëm yàllaa ngi ci da ngay xam ni kii ku baax la du sax jee commentaire da nga koy xam automatiquement moo tax gars yi sunna yi mbedd mu ñu dugg nit ñi dañ leen di seetaan dañ leen di xoolaat boo yoree xeetu comportement yu mel noonu ñu lay gis ci ndaje yi ngay fecce ko tëjëxoo ko wëllax ndiku da ngay dal di fës fekk na yow da ngaa sol mbub ma waaye doonoo ko moo tax waa ji bi mu waxee automatiquement dafa leer gis nga bi muy wax naan damaa neex ak yooyu lam ca teg mooy barki Serigne Diw waaw barki Serigne Diw moo tax Serigne Diw moomu daanaka moom caaxaankat yëpp moom lañ topp neexut a wax nag moo tax gars yi toogoon ci seen télévision bii di jéem a réyal yoon wa di rëylu wane ni seen waa ji jàmbaar la wax jooju ñu wax xikmatullahi da cee feeñ xanaa xamul leen ne alquran ak sunna dafa wuuteeg ay biddaa ndax ay biddaa boo ci nekkee da ngay riir waaye alquran ak sunna boo ci nekkee da ngay gindiku da ngay jub moo tax waa ji bi wax naan ñun suñu yoon wi daanaka ñi ci bari daanaka bandi yeeg nangam koo ci gis rek moom sëñ bi lay topp ak nangam fekk na loolu li mu wax noonu mooy dëgg parce que yoonu biddaa la moo tax yoonu biddaa moom wuy yëpp fa la ñu dajee xam nga bu yàlla wootee aw yoon mu leer nañ mu jox ko yonent bi alayhi salaatu salaam ni ko leeral ko mu leeral ko ba mu leer yow nga ñëw rëdd aw yoon ca wet ga xam nga ni wuy yi doo nga lay topp nañ waxante dëgg yàlla nee na yonent bi alayhi salaatu salaam lañ war a topp walakum fi rasulillahi uswatun hasana topp leen ko mooy royukaay bi yonent bi alayhi salaatu salaam wax ni man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun képp ku sos aw sos ci diina ji dañ la koy delloo kenn du la ko nangul yow nga ñëw rëdd ci wet gi kooku xam nga ni moos ay wëy lay topp xam nga ni moos ku bëgg lu baax du la topp moo tax loo ci gis naan kat yi sàngara yeeg njaalokat yeeg sàcc yeeg mbëri lamb yeeg caaxaankat yeeg wëy woo gis góor jigéen ñeeg ñëpp barki diw rek ngay dégg barki diw waaw def say njaaxum ba yeggal naan diw laa yaakaar jërëjëfe diw doo dégg ñun la barki yonent bi doo dégg ñun la barki yàlla barki diw rek li tax mooy yoonu bi daa la moo ko fi góob moo ko fi ji moo ko góob ku fi sos yoonu bi daa wëy yi doo nga lay topp waaw misaal mi moom leer na naññi amul commentaire kon yàlla na yàlla may dëgg topp alxuraan ak sunna te sax ca te yàlla musal nu ci ñuy sos ay bidaa yàlla nañ ci yàlla musal